yëkkati naa taxaw national day ngay am ci Bamba Fall trajectoire am le quotidien ne ma parti socialiste la taxawu gëm sa bopp mujjee ci Benno Bokk Yaakaar kii nag mooy Bamba partout 24 heures yéene kaay ne gannaaw nitu Thiès nitu Medina day daal dinay juddu lan moo ca topp nag nitu fan en tout cas gëm sa bopp moom yóbbu nañ ko daanaka ci sukuraat 24 heures yéene kaay xamal ma ni Kalidou Niass xamle na ni Bamba Fall dafa jël paaka daal di koy jëm dëgg ci digg ginnaaw Bougane Gueye Dany coalition ba nag jëloon ay moyens ya war jàppale Bamba Fall ngir mu am ndam ci élection locale yi Bamba Fall nag boole mandat ba nga xam ne waa gëm sa bopp ñoo ko joxoon ak waa Medina roñeeg moom nip xorondom jébbal ko président Macky Sall ne ko yaay buur yéene kaay bi ne ma Bamba Fall day li feeñ rek la nëbbu dee ëpp foofu ay conseiller Pikine yu gëm sa bopp ak itam ca diwaanu Tëngéej ñoom it daanaka roñ nañ dem ca président lii nag yéene kaay bi duppee ko ab yekkale politique le mandat xamal ma ne Bougane Gueye Dany day loo ci mënti déggit moom moo di daal dina ni jël paaka nag jam ko ci digg ginnaaw gi te kenn defu ko kudul Bamba Fall ak i conseil yoo xam ni ñi ngi diggante Pikine ak diwaanu Tëngéej Bamba Fall tour na yekkuk waa Médina l'observateur ne Bamba Fall day def na la mu bëgg a def bam ca nuppee xam nga lum ca tegam sama fuuda saa critique yéene kaay daal di xamle ni Bougane Gueye Dany day ma nga taxaw fa mu taxawoon rek fa mu taxawoon ak yaakaar ga mu amoon ci réew mi ak ñetteelu candidat Macky Sall bañ a am foofee ma nga fa taxaw ba nuppi terewul nag gaa yaa ngi koy jam ca ginnaaw Bamba Fall bàyyi na ko war ko dem ca Macky fukki conseiller ca diwaanu Pikine war nañ ko ay conseiller ak itam maire ca diwaanu Rufisque bëgg koo war dem ci président Macky Sall grand place ne laaj bi samp kay mooy ndax président Macky Sall waajul liquider Bougane Gueye ndax gannaaw Bamba Fall Daawur Ñaanjaay mi nga xam ni moom la àndaloon ànd naag fukki conseiller yu gëm sa bopp dem ca Benno Bokk Yaakaar maire bu Rufisque Ouest Alioune Mar xam leen na ni boo moytul dana bàyyeekoo gëm sa bopp dem fekk Ismaïla Madior Fall ak Seydou Diouf Alioune Mar ne waxtaane nañu ville bu Rufisque waaye waxuñu waxu dem ci Benno Bokk Yaakaar laaj bi samp kay moom moo di lan moo tax dëgg-dëgg président Macky Sall te gëtam ci gëm sa bopp direct news ne xanaa xamu leen ni moom président Macky Sall day la waykat wani woon bu ma wiisee damay jam moom Macky Sall mi ngi jam te boo moytul du rate Bougane en tout cas président Macky Sall guuxal na ko maire goo xam ne daanaka dogotee ak coalition dong la ci jublu Bamba Fall moom ca Médina ba nga xam ni Benno Bokk Yaakaar dañ ko fa bëggoon génnee daqe ko fa foofee la daal dina leen ñëw leen yéenay sama waay ànd ak ñoom président Macky Sall def ko fa ab ministre conseiller moom Bamba Fall direct news ne ma ba tey jëfu Bamba Fall gii tax na ba ay militant ca Médina day xamatul lu ñuy wax gàccee ngi leen di bëgg faat ak yaakaar gu yankeeku yéene kaay bi ne ma moo tax Bougane war a xam ni président Macky Sall dëgg-dëgg su bëggee dafay foqati du tàggoo tribune ne ko président Macky Sall it war na am ay njàngale yoo xam ne war na ko am ci élection locale yi ak yeneen élection yoo xam ne am na ci réew mi ndax itam képp koo xam ni ab transhumant nga askan wi joxoon na sax mandat nga dem jébbal mandat ba président Macky Sall bu élection ñëwaatee gaay sanctionné nan la yéene kaayub dee média bi ne ma président Macky Sall laataa muy jël Bamba Fall waroon naa laaj Idrissa Seck ak ñamu àndal moom président Macky Sall laataa muy jël Bamba Fall waroon naa laaj Moussa Assé ak ñamu àndal moom président Macky Sall laataa mu doon négocier ak Bamba Fall di ko def ministre conseiller waroon naa laaj Banda Diop waroon naa laaj ay mudda ak ñeneen ñoo xam ne daanaka jëloon nañ seenu mandat roñ-roñi ak moom dem ci président Macky Sall askan wi ne leen bëggatuñ leen ndax lañ leen joxoon da ngeen ko jox kañ bëggul Macky nag tribune ne ma jébbal neexal gu duun Bamba Fall fàtte nag ña nga xam ne ñoo ko jàppale woon ca ba muy metti Macky Sall wor ay ñoñam Bamba Fall it wor ay ñoñam ndax Medina tey tribune ne ma Macky Sall mi Bamba Fall jox mandat bi day woteeluñ ko yéen kaay bi dee média bi ne ma loo ci mënti dégg war gi daal sakkan na lool ndax ca Pikine Daawur Ñaanjaay ci boppam moo dem détourné ay conseil yu gëm sa bopp las yéen kaay ne ma élection yii yu législative yee gën a dàq yëpp ña ngi koy waajal nag ndax nag révision exceptionnelle bi yéen kaay bi ne ma dina am juróom-ñaari fan ci weeru mars l'évidence yéen kaay ne ma ca Gent kaay arrondissement bu Paoskoto foofu day maire bu yes ba moo moytul nguuram du yàgg ndax dañoo gis ne ab casier judiciaire la am vox populi daal di may xamal ne njàng meeg njàngale mi day mi ngi ci crise waaye nag inspecteur d'académie bu Guédiawaye ma ngay xamal ne tiitaange daal jamono ji waraguñu gànna seen ne ñoom techniciens yi am nañu xarañteef daal di dabu lépp loo xam ne ndongoy jot nañ koo ñàkk ndax jamono ji nga xam ne grève yi ñi ngi am ñi ngi nag soobu ci situation boo xam ni même bu grève bi continuer njàngale mi daañu xool nes ko d'abord Sud Quotidien ne ma société civile bi day ma ngay àddu ci coow li nga xam ne am na diggante gouvernement ak syndicat jàngalekat yi ñoom société civile nag xamal ñaari parti ne yi ndongo yi dañoo war a jàng tey dañoo war def kémtalaay kattan ba njàng mi wéy ci réew mi source aane ma Mamadou Talla mi nga xam ne day moo yor njàng meeg njàngale mi daal dinay àddu ci crise bi xam leen ni dibéer gii war nañu dajeeg jàngalekat yi te boo moytuwul ab déggoo dina am ci seenug biir L'As Quotidien ne buñ paree ci njàng meeg njàngale mi nañu wax ci dunduk askan wi ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund entreprise su bëri ci réew mi ñu ngi sukuraat ci réew mi xiif lekk nekk fi doom bu góor jafe-jafe yi am ci biir kër yi ci diggante facture waaye tam lu ñu dundee Le Soleil yéene kaay ne président de la république ak nguuram ñaar day taxaw ci seenu kanam benn bi mooy teggi taxi yi waaye beneen option bi mooy subventionné njëg
njëkk yi Dakar Times ne booba day ci diggante Afrique ak France ña ngay négocier l'observateur ne moo ne day diggante Mali ak Sénégal boo maytul day juboo léegi mu am ca ndax Macky Sall ak Assimi Goïta wax nañu ci téléphone libération yéene kaay ne ma mënoo daaneel te waxoo ñaawteef gi nga xam ne fekk nan waa ji ñu def ko te wotoom ca Cambérène Ndongo Gueye lay wuyoo ab bijoutier la loxo yi la ñu jël takk ca gannaaw jël tànk yi daal di takk sol cib saaku faat yéene kaay bi ne ma fukki fan ak juróom ci weeru février la réeroon ak tey te Ndongo mii dañoo jël ay mbir yoo xam ne nuroon ak paaka daanaka jamate ko ci yaram bi yépp daal di dem ba ci sies ci ginnaaw ci wotoom tëral ko fa ndànk yéene kaay bi ne ma waa ji sant Caam te mu yore loon ko xaalis mi ngi ci loxol yoon ndax moo mujj wax ak moom lu ci mënti am bu leen fàtte ni Ndongo Gueye mi ngi bàyyi ci ginnaaw njaboot goo xam ni moo leen yoroon bàyyi ci ginnaaw it ab doom di tuutànk bàyyi ci ginnaaw it soxna soo xam ne dafa wannu lor lu ci mënti am bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat yendu leen ak jàmm mbokk. jaajëf Mantulaay ci bundoy jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii la nu kaa ndar keppe Yacine dañuy wàcc waa si tali bi